seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenter benn produit boo xam ni internet yi yàgg nañu koo laaj et ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle ñi nga xam ne dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen société Boga Bio indi lañ leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenter avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñu ñëwoon nag tey indil ko bokk internet yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñu ngi koy dugal ci sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak di daje ci beneen numéro ci beneen garab incha allah. yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di boroom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu boroom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafe am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenter nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princesse nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indiloon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na ou bien maximum 3 fois dans la semaine nga koy utiliser booy tëdd donc produit boo xam ne c'est avéré day maye karaw de laps de temps te boo ko defee rek da nga koy gis incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen ko. internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet
et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen ko.